yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. mbokk yi Sëriñ Abdul Aziz moo leen di nuyu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Abdu ne ñi ngi jiital nuyoo yi shorofa yu tedd yi nga xam ne ñu ngi suñu biir te loolu mooy li war fi ñu leen fekk war leen jiital xaddimu Quraysh wala tuddimuha kon ñoom ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay te di leen ndokkeel ci bis di ci teg al imaam di imaam Alioune Samb di imaam raatib Dakar moom tamit fa tabarakallahu ñi koy sant ñi ko gërëm ci dalal ngeen ñu dalal fii fa tabarakallahu di nuyu nag suñu kilifa bu tedd gi nga xam ni moo fi teewal xadratul Malikiyya di Sëriñ Ahmad Asi di yëkkati nuyoo xadratul Malikiyya yëpp si maa leen teg ci sa loxo nga tegal ñu ko ci loxo xalifa bu tedd di Sëriñ Babacar Sy Mansour niki noonu Sëriñ Abdou Sy Dabakh fa tabarakallah ak Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp fa tabarakallah noonee dañuy nuyu Sëriñ Mansour Niang bu suñu maam Bachir Niang di ko ñaanal moom itam yal na yàlla dëgëral ko di nuyu suñu frère professeur Mounirou Sy waaye fa tabarakallahu di nuyu tamit suñu doom di Ahmadine Sall bu Aliou Sall Safiye fa tabarakallah moom daal mu ngi nuyu di ko yi fi teew yëpp waaye fa tabarakallah di beral nag nuyoo kenn koo xam ni tabarakallah lépp la di Mamadou Bili Faye nekk jëm ñoo xam ne bu bëgg xam rek waaye fa tabarakallahu nekk bu sopp xadara Cheikh Seydi El Hadji moom it yal na yàlla dëgëral ko te doon ko wér di nuyu nag fa tabarakallahu mbokk yi nga xam ne ñoo organisé lii lépp fa tabarakallahu di leen sant bu baax ndax fa ñu jëlee ndigal ci Sëriñ Abdul Aziz Al Amin ne
nee Sëriñ Abdu moom gëm na ni ndigal lu jóge ci moom wér na fa tabaarakallah ñi ngi dellu nag di santat yàlla bu baax a baax waaye di kontaan di bég ci guddi gi nee mbooleem luñ fi def xam ne yàlla nangul ñu ko defal ñu ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit mu defal ñu ko hadiya yokkal ñu yoon wi ci ki nga xam ne moo ñu baaxee lii di Cheikh Seydil Hadji Malick mu jottali ko ñu ngi noonu fa tabarakallah ñi nga xam ni ñoo ko sàmm ba tey gannaawam muy njaboot tabarakallah moom daal ñi ngi nuyu ñëpp nee mu mel ni lii ñuy def muy buur nee buur daal lépp ci biir ndax ki nga xam ni moo ko bind di Imam Busayri nee xam nañ ni dafa nekkoon ci ay tolof-tolof waaye boo ko bindee ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ te ci la génnee ci tolof-tolof yooyee mu nekkoon mu mel ni kon moom bunt wii képp ku ko jaar yàlla mën na cee jaaree def sa mbir yëpp kon nag loolee am nañ ko yàlla boole defal ñun ñëpp nee xam naa kàddu gi sax gudd ndax suñu sëriñ dañu bëgg déglu waaye fa tabarakallahu ni ñi yóbbante mbokk yi di leen ko dégg rek mooy ñu ànd bàyyi xel ñu bokk bàyyi xel diine islam bii nga xam ni amuñu dul moom ndax nag bu ngeen seetloo agression yu bëri na te li ci yéeme ñi bokk ci diine wax ni ci lañ bokk ñoom ñooy wëlbatiku di agressé diine ñii woowee seen bopp ay imam wala sax ay borom xam-xam ñooy wëlbatiku di fooyee diine te loolu jar nañu taxaw ci ndax nag loolu dafa mel ni li ko indi lu dara lu dul seetaan ndax boo seetloo naafiq yi sonaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ñooñu ba léegi ñu ngi te wane ni gëm na te fekk seen gëm dëgg wa mina nnaasi man yaqulu aamanna billahi wa bil yawmil aaxir wa maa hum bi mu'miniin ñoom dañuy woote woo di wax ni gëm nañu yàlla te fekk gëmuñu ko loola nag mbokk yi aw feebaru xol la feebar la woo xam ni bu xasee ba tàbbi ci yow day am ndax feebaru hypocrisie la te sax yàlla wax na ko ci alquran ni fi qulubihim marad fa zaadahum allahu maradan wa lahum adabun alim bima kaanu yaksibun yàlla nee na ñooñu nga xam ni dañoo am feebaru xol yooyu muy feebaru naafiq nee ñu koy seetaan muy mag
man yàlla dama leen di seetaan seen feebar woowu di màggaale ak ñoom ba ëllëg ma roof leen ci safara soose nga xam ni ñi dul wax dëgg foofoy seen place ndax nag buñ demee ba nit di fooye alquraanu karim wala muy wax di woyofal kàddu yàlla ne loolu daan nañ ko gis sax ak ñi ko daan gis ci ñoom mooy ñi bokkul ci diine waaye nag ñi bokk ci diine yi xam nañ ne alquraan dëgg la te koy foofu fa tabaaraka allahu alquraan lu ko gën a solo leen doon te itam yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ni law anzalna haadha alquraan ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah yàlla ne soo wàccee woon alquraan ci montagne yi mu tasaaroo waaye nag la ca am solo mooy ragal bi ñu ragal yàlla te teg ko paasam moo tax su ko wàccee woon ci doj yi te fekk doj yi ragaluñu yàlla duñu def dara waaye nag min xasiyatillahi la yàlla wax ragal gi ma ragal moo tax ñuy nekk poussière tasaaroo waaye nag mbokk yi bu yàlla melee soo wàccee woon alquraan wàcce nga ci ay doj ñu doon ay poussière ndax toroxul ak bàyyi xel yàlla waa su ko wàccee nag ci ku toll ni nit muy borom xel te kooku toroxluwul tiitul ragalul lu muy xanaa dellu di ko fooye aaye woowu nag lam koy firee mooy kooku xolam moo gën a wow benn noonu ko koy firee te nag yal na yàlla musal nit ci ñoom yal na yàlla boole ñu musal ci ñi gëm te gëmuñu di ñaan yal na yàlla aaral ñu diine te sàmmal ñu ko fa tabaaraka allahu ñi ngi dellu nag di jéggalu bu baax ci kàddu yu gudd yi daf ni rek loo xam ni mënul woon ñàkk ndax ndigal soo mënee defar soo mënul defar waaye ñi ngi nuyu bu baax a baax tey jéggalu di nuyu waat suñu sëriñ di sëriñ Ahmada Si Jamil fa tabaaraka allahu di nuyu nag Chérif Hamza Atijani mi nga xam ni mi ngi nii door ak si fa tabaaraka allahu di ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla daje bi yàlla mu nekk suñu mujj daje di ñaan jaamu yàlla ak sutura ak xéewal yàlla mu leen di yokk bi ñu leen mu nekk assalaamu aleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV
abonné wu leen ci chaîne YouTube bu Tivaouane 7TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.